Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle le participe passé suivi d'un infinitif. Ginnaaw bi ñu defee ci la leçon dernière le participe passé avec les verbes pronominaux te li ñëw compléter la suite du le participe passé suivi d'un infinitif précisément. Voilà, le participe passé suivi d'un infinitif s'accorde quand son COD est le sujet de l'infinitif. Mais le participe passé bi nga xam ne dafa suivi benn infinitif mooy verbe boo xam ne conjugué ko ci benn temps. mais bu fekkee ne participe passé dafa suivi infinitif bi mel noonu jàpp ne day am accord en genre et en nombre. loolu kañ lay am mooy bu fekkee ne COD bi di complément d'objet direct bi mooy sujet wu infinitif bi boobaa day am accord. mu jël exemple mu ne la personne que j'ai entendue raconte des histoires. jëmm ji ma dégg day nettali ay histoire neen foofu am na accord mais comment parce que neen la personne ku ne xam neen féminin la waaye mu ne que jëmm ji ma dégg j'ai entendu kon que bi moo remplace la personne kon que bi moom mooy COD bi la personne di sujet bi entendu mooy participe passé bi mais suivi d'un infinitif ban infinitif na mooy raconter mooy verbe bi nga xam ne conjugué ko ci benn temps kon entendu di participe passé bi am na accord avec li nga xam ne moom mooy la personne di sujet bi parce que la personne féminine entendu itam féminin lu muy mandarga parce que le terminé bi mandargam accord bi nga xam ne am na ci diggante le participe passé bi ak la sujet de l'infinitif bi parce que la personne moom mooy sujet wu infinitif bi di raconter parce que la personne boobu moom mooy raconter des histoires kon am na entendu je pense que c'est clair. Voilà moom remarque benn mulaahaza mais le participe passé du verbe faire ou se faire suivi d'un infinitif et précédé d'un COD est toujours invariable. Le participe passé au verbe faire wala le verbe se faire mu ci mën a doon mu suivi benn infinitif mu topp benn infinitif maanaam mat boobu bi ism maf'ul waaye daal di précédé benn COD maanaam mu sos ci ginnaaw benn complément d'objet direct. dañ jàppal ni verbe faire boobu wala se faire boobu nga xamante ni moo position noonu toujours invariable du soppiku ghayru mutaghayyir. Par exemple je les ai fait sortir de la maison kon xam na ni je bi moom mooy sujet bi kon xam na ni lee bi moom mooy COD bi di complément d'objet direct bi fait bi moom mooy participe passé wu verbe faire la sortir moom mooy infinitif bi parce que conjugué ko ci benn temps kon verbe faire dafa suivi benn infinitif di sortir nee na jàppal ni faire boobu invariable la maanaam du soppiku loolu mooy règlement bi je les ai fait sortir de la maison je pense que c'est clair foofu du am ay accord yooyu maanaam day invariable la noonu la lay mel waaw mais bu amee accord itam du ci feeñ parce que bokkut ak entendu bi nga xam ni dangay gis bi mu terminé clairement kon y a une différence entre les verbes bu jàll exemple ci faire wala se faire je pense que c'est clair. voilà ñu jàll ci li nga xam ne mooy tableau récapitulatif benn jarbal la bu lay joxe ay éclaircissement ay explication claire ci xawla ism maf'ul di le participe passé ne avec l'auxiliaire être ci case bi nga xam ne moo tolloog accord avec le sujet da nga fay dugal maanaam phrase boobu day am accord boo xam ni verbe bi moom mooy am accord li nga xam ne moom mooy sujet bi comme ni nga ko jàngoon ci biir li nga xam ne moom mooy dans les leçons dañ ci en ce qui concerne le participe passé. Je pense que ci la leçon la première leçon la woon beneen case bi nga dugal fi mais bi tolloog accord suivant la
place du COD waaw foofu nga dugal fa phrase boobu day am verbe boo xam ne day am accord li nga xam ne moom mooy maanaam day accord am accord selon position COD selon position bi nga xam ni COD di complément d'objet direct bi amee na ko foofu lay amee accord da avec l'auxiliaire avoir tamit noonu comme ni la ko waxee ci première case yi na nga koy defaat ci noonu troisième bi naan verbe essentiel point bi ci case bi d'accord donc ci la colonne bi d'accord donc ci dugal nga xam ne moom mooy verbe boo xam ne essentiellement point nominal la ci biir phrase boobu lay nekk waaye dem accord bi nga xam ne sujet bi ci colonne bi d'accord tolloog accord suivant la place du COD itam nga dugal fa phrase boo xam ne itam day am verbe boo xam ne day accord li nga xam ne moom COD mais selon position bi nga xam ne moom mooy COD ci phrase bi lay demee. quatrième mooy verbe occasionnellement point bi wax nañ ay xaaj la ay type la mu am type A type B type C am ay passif colonne bi tolloog passif nga dugal fa phrase bi day am accord avec le verbe boo xam day am accord avec le sujet colonne bi jàkkaarloo tolloog accord suivant la place de COD tamit noonu comme ni la ko waxee noonu nga defee ci ainsi de suite ci réfléchir ak li nga xam ne moom mooy réciproque je pense que c'est clair te aajo ay détails yu xóot voilà l'exercice baa ngi nii ñu ngi présenté mu wax tout simplement ne écrivez correctement les participes passés des verbes en rouge verbe yi nga xam ne nii dañ ko bind en rouge mu nekk ci biir case yi remplir ko déjà da ngay bindaat correctement waaye nag nga sàmmante waale li nga xam ne moom mooy conjugation bi waaw ban nan lay demee nous serons attendre yaa koy soppi transformé ko ndax nan la war a demee selon ñu ngi ko jàngee ci biir leçon bii de participation ni ko noonu instruction noonu ko toppee mais les arbres étaient dépouillés les rivières étaient gelées la terre était durcie. Voilà, ñu leen bàyyi ngeen koy accomplir compléter l'exercice